bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. nañu jël ñaan bi ñuy wax suñuy génn kër gi. Hazrat Anas radiyallahu anhu nee na yonenti yàlla sallallahu alayhi wa sallam wax na bu nit waxee ñaan bii waxtu bu muy génnee këram ñaan baa ngi nii: bismillah tawakkaltu ala allah la hawla wala quwwata illa billah. ci saasi dinañ ko bindal xéewal yii, mbiram yéppay tegu ci yoon, dootul ñàkk dara, ba pare mu am kaarange ci bépp metit ak ñàkk. seytaan dina ko daw. yeneen seytaan yi dinañ wax: nan nga mën a gaañee nit koo xam ne yàlla gindi na ko, sàmm na ko. macha allah, yooyu ñooy xéewalu ñaan bii. kon ñaan baa ngi nii: bismillah tawakkaltu ala allah la hawla wala quwwata illa billah. yomb na lool. bismillah ci turu yàlla. kon bismillah xam nañu ko ci turu yàlla. tawakkaltu mooy maa ngi teg sama kóolute. maa ngi teg sama kóolute. baat bi mu ngi jóge ci tawakkaltu maa ngi teg sama kóolute. alallah ci kaw yàlla. alallah mooy ci kaw yàlla. waaye ci wolof doo leen wax maa ngi teg sama kóolute ci kaw yàlla, li ngeen di wax yàlla lay doylu. ci arab tawakkaltu dafay ànd ak ala, waaye ci wolof mën ngeen wax yàlla lay doylu. bu nit génnee këram ngir lu mënti doon, dafa am lu muy lijjanti ji. ci noonu dina soxla ndimbal ay nit wala ay jumtukaay. waaye nit ñi ak jumtukaay yi ay anam la rekk ngir doxal mbir yi. dimbal dëgg ngir lépp mat ci yàlla lay jóge. kóllute boobu moo ngi tudd tawakkul. alxuraan saa su ne mu ngi ñuy fàttaliku ñu muñ ak am kóllute, sabar ak tawakkul. tawakkul tekkiwul bàyyi jumtukaay yi ak anami, dafay tekki rekk ñu bañ a yaakaar ci ñoom. tawakkul mooy doylu ci gindi yàlla, ci kàttanam, ci mën-mënam ak li mu ñu dig. tawakkul ci yàlla daf ñuy aar ci seytaan, ba pare ñu am dimbalam. yàlla aka moo bëgg nit kii di ko wóolu, nit ku am tawakkul ci moom. ñëw leen xool indsanquran.com ngir jàng alquran, jàng tajwid ak dégg alquran ak jàng benn ak benn. jazakumullahu xayr. wassalaamu aleykum. bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. jàng nañu benn dog ci ñaan bi, nañu jël léegi dog bu ci topp. la hawla wala quwwata illa billah. doole amul. xawla mooy doole. la hawla doole amul. wala quwwa ak mën-mën amul. illa billah kudul ci yàlla. sunu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na la hawla wala quwwata illa billah xéewal la ci xéewalu àjjana yi, te jàngoon nañ ko ci njàngat yu njëkk ya ci vidéo 3A. te lu ñu waxoon mooy sori lu bon, bàyyi lu bon ak am yéene tuub mënul am lu dul ak ndimbalu yàlla. ak tawfiq mënu def ay jëf yu baax ba pare sax ci, lu mel ni julli bis bu ne ci waxtu bi, mënul nekk lu dul ak ndimbalu yàlla. bu ñuy teg plan ngir mbir mu am solo, dañoo war a wax sunu biir la hawla wala quwwata illa billah. ndax wër ci feebar, am kaarange ci ñàkk ak jafe-jafe, wala am ndam ci liggéey, ak ndimbalu yàlla rekk la mën a nekk. ñëw leen xool indsanquran.com ngir jàng alquran, jàng tajwid ak dégg alquran ak jàng benn ak benn. jazakumullahu xayr. wasalaamu aleykum. bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. nañu jëlaat beneen ñaan sunuy génn kër gi. yaayu aji ngami umu salama radiyallahu anhu nee na saa su yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam daan génn sama kër, da daan xool asamaan si wax ñaan bii. ñaan baa ngi nii: allahumma inni a'uuzu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla
aw azlima aw uzlama aw ajhala aw yujhala alayya. macha allah am nañu ñeenti dog te dog bu ne dafa am yeneen ñaari dog. nañu tàmbali. allahumma mooy yow yàlla. inni dëgg-dëgg man. aawuzu maa ngi wut kaarange. bika ci yow. aawuzu bika maa ngi wut kaarange ci yow. ngir an fii moo ngi tekki ngir. adilla mooy ma bañ a réer. maanaam yow yàlla bugguma réer. aw udalla wala ñu bañ ma réeral. lii nag mu ngi tudd ci français voix passive. dafa am voix active ak voix passive. benn bu ne ci dog yi. kon adilla aw udalla. passive nag dinañ ko jàng ci kanam waaye bàyyi leen xel ci firi bii rek. aw udalla ñu bañ ma réeral ñeneen ñi. maanaam yow yàlla aar ma ci bépp jëf ju bon te bu ma kenn puus ma jëf ju bon. ñëw leen xool understandquran.com ngir suñuy jàng ci jàng alxuraan, jàng tajwid ak dégg alxuraan ak jàng benn ak benn. jazakumullahu xayr wa salaamu aleykum. bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. jàng nañu benn dog ci ñaan bii. léegi nañu jël dog bi ci topp. aw azilla aw uzalla aw azlima aw uzlama. wala ma def njumte wala ñu def njumte sama kaw. wala ma def lu bon wala ñu def lu bon sama kaw. kon nañu tàmbali ak aw azilla. azilla mooy def naa njumte. zalla mooy def na njumte. azilla def naa njumte. aw uzalla wala ñu def njumte sama kaw. lii tamit voix passive la. ma def njumte azilla aw uzalla wala ñeneen ñi def njumte sama kaw. aw azlima wala ma def lu bon. aw uzlama wala ñu def lu bon sama kaw. léegi azlima mu ngi jóge ci zalama feeñ na ci alquran ci anam yu bari lu tolloo ak 252 yoon. kon nañu ko jëfandikoo tuuti. zalama mooy def na lu bon. def na zulma. zalama mën ngeen bamtu ñett dingal yi ak ñett tur yi. zalama yazlimu islim. zalama yazlimu islim. zalim mazlum zulm. zalim mazlum zulm. baax na. aw azlima aw uzlama mooy wala ma def njuumte wala ñu def njuumte sama kaw. azilla aw uzalla mooy yàlla bul ma bàyyi ma def benn njuumte ma xam ko wala ma bañ ko xam. te bul bàyyi kenn def njuumte sama kaw. azlima aw uzlama yàlla bul ma bàyyi ma def kenn lu bon ci anam bu ne. ci yaramam, ci jomam, ci xaalisam wala ci yelleefam. te bul bàyyi kenn def ma lu bon. def lu bon moom tamit zulm la ci sunu kaw. ñëw leen xool understandquran.com ngir jàng alxuraan, jàng tajwid ak dégg alxuraan ak jàng benn ak benn. jazakumullahu xayr wa salaamu aleykum. bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. jàng nañu benn dog ci ñaan bi. nañu jël dog bi ci des. nañu àggali ñaan bi. aw ajhala aw yujhala alayya. maanaam yàlla maa ngi wut kaarange ci yow ma bañ a jëfee ak ñàkk xam. aw mooy wala. ok aw mooy wala. ajhala mooy jëf naa ñàkk xam. def naa jahala. ok xëy na mas ngeen dégg baatu jaahil. nañu ko jëfandikoo. verbe yi ak noo yuy génnee ci jahila mooy jëfoon naa ñàkk xam. kon bamtuwaat leen ko. jahila yajhalu ijhal. jahila yajhalu ijhal. jaahil majhul jahal. jaahil majhul jahal. baax na. aw ajhala wala ma jëf ñàkk xam. aw yujhala alayya wala lii voix passive la te dafa xaw a doy waar. bàyyi leen xel ci firi bi rek. wala kenn bañ a jëf sama kaw ñàkk xam. lii mooy tekki aw ajhala aw yujhala alayya
wala ma jëf ñàkk xam, wala nit bañ a jëf sama kaw ñàkk xam, wala ma def jaxaala wala jaxaala am sama kaw, lu mel noonu. maanaam yàlla bul bàyyi ma jëfee ñàkk xam ak nit ñi, lu mel ni sonal leen, tooñ leen, rusloo leen, te bul bàyyi kenn jëfee noonu ak man. ci ñaan bi ñaari liñ yi ci yàlla la, mooy allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla. ñaari liñ yu ci topp ci nit ñi la, aw azlima aw uzlama aw ajhala aw yujhala alayya. waruñoo lajji ci def yelleefu yàlla yi ak yelleefu mbindeefam yi. dañoo war a wut kaarange ci mbir yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wut kaarange. ñëw leen xool understandquran.com ngir jàng alxuraan, jàng tajwid ak dégg alxuraan ak jàng benn ak benn ci mbaalu jokkoo yi. jazakumullahu xayr, wasalaamu aleykum.